Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi seetaan NABA TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñëwaat neen beneen ak yéen beneen leçon boo xamante ne seetaan ko NABA TV ñoo koy laajte di leen fàttali cours Photoshop yi bàyyiwuñ ko incha allah dinañ ko jëlal temps defal ko ay playlist incha allah leçon bi nag benn waaye bi seetaan NABA TV moo ñu ko demandé woon mooy nan la ñuy télécharger Office 2016 comme niñ ko xamee Office 2016 mu ngi nekk logiciel boo xamante ne bu am solo la Office ci boppam sax dafa nekk logiciel yoo xam ne logiciel yu am solo yoo xam ne Microsoft bi ñoo ko lancé alaay xaal ni ñuy def ba télécharger ko lien yaa ngi ci suuf vidéo donc boo jëlee lien yi nekk ci suuf vidéo ba télécharger ko dina la jox ñaari fichier yi nii donc ñu njëkkee fichier ISO bi ni ñuy def rek directement mooy ñu extraire ko xool leen comme ni ma koy defee donc ñu extraire fichier bi comme ni ngeen koy gisee nii ñu xaar ko tuuti mu extraire gis nga fi lii rek moo fi nekk voilà ginnaaw extraction bu mu matee dinañ jox lii nii léegi ñun setup bi lañ soxla setup bi la ñuy installé comme yow mi laajte woon affaire bi day dox ci 64 bits te même que day dox tamit ci 32 bits une fois bu extraction bi jàllee rek installé setup bi donc nga xaar setup bi installé wu donc da nga koy xaar moom tamit lépp ci biir vidéo bi incha allah duñu couper dara duñuy def vitesse duñu def dara pour que ngeen comprendre rek incha allah donc le temps setup bi mu ngi installé waale donc setup bi mu ngi installé waale comme ngeen ko gisee nii bàyyi leen rek bu leen bës dara bu leen def dara donc setup baa ngi installé waale donc Word Excel PowerPoint Outlook yëpp mu ngi nii logiciel Microsoft yëpp lay indaale Skype yëpp daal en tout cas voilà ginnaaw bu installé ba pare balaa moo installé antan na ñu waxaale pour yow mi soogay seetaan chaîne NABA TV bu fekkee yaa ngi jëriñu day baax torop fekkente ne am nga ay question yow bëgg poser pour ñu def ci tutoriel
am na ay mbir yu la jaaxal ci mbiru technologie wala yu ndaw a ndaw wax ñu su fekkee am nañ ci xam-xam incha allah ñu bàttali ko gaay incha allah bu ko defee bu fekkee yaa ngi soogee seetaan NABA TV tamit day baax trop nga bës bouton s'abonner ci biir YouTube bi et aussi tamit nga partager chaîne bi pour ñëpp jot ci incha allah day baax tamit trop ngeen dem ak chaîne bi daal di ko visiter chaque jour xool ba xam amul lu bees ci biir chaîne bi wala nangam incha allah donc ñu patienté xaar office bi installé wu en attendant ma duggaale Photoshop xool tuuti sama projet yi voilà la xool ban projet la war ni nga koy gisee nii bu laal dara office bi mu ngi installé wu man maa nekkaale antenne si Photoshop bi rek di leen fàttali tamit arrêté wuñ cours Photoshop bi ñu ngi ci ba tey mun neen sax profité waaye defaale benn cours bu ndaw si biir Photoshop xool lan la ñuy def sax par exemple xaaral ma xool ko ma xool benn cours bu ndaw ma leen mayaale en temps office bi ande affaire yu pare parce que moom ñu ngi koy waxatee sax débutant la quoi soo defee yenn affaire yi peut-être mu xaw a difficile si moom moo tax bëgguma dagg dara si biir vidéo bi dama bëgg bàyyi affaire bi di installé wu ba ni muy matee donc xaaral ma defaale benn cours ci Photoshop par exemple vide rek ñu defaale ko donc créer xool li ñuy def voilà par exemple lay def sax waay voilà donc attends dinañ fexe def benn genre texte defandoo ko ak yéen voilà waxama chargé dégradé internet day temps rek dégradé wow les settings are dégradé jël bi par exemple non dégradé jël fii xool donc mun nga jàngale yow mi xamutoon nan la ñuy exporter dégradé aussi dégradé noonu lañ koy exporter donc def benn genre voilà donc ñu def benn genre texte rek donc ñu def benn genre texte
xool ba xam dinañ am luñ ciy def benn idée wala benn genre voilà le temps yow mi installé wala office bi xoolal office bi mu ngi ci yoon texte bi par exemple pixelage donc waaw alt plus clic sélectionner gradient yi def texte bi par exemple ban couleur dama sélectionner benn couleur bu nice quoi donc xaaral sélectionner ma exporter gradient yi charge waat dégradé yi xool dégradé fi mu charge waat ko donc xam nga xool jaune bi ndur na ma lu am solo donc jël naa jaune bi voilà bu ma jëlee zone bi ma xool lan lay defaat encore mbokk yi waaw fil bàyyi ma dugal fi benn filtre benn genre flou genre noonu bàyyi ma jël fi benn nuage par exemple créer fi benn nuage par exemple xool nu may def mbokk yi dafa mel ni office bi mu ngi ci yoon pour pare de ku nekkoon di xool tutoriel Photoshop bi mel ni office bi mu ngi ci yoon de donc éclair oh non voilà éclair voilà donc encore benn filtre flou rek ma def ko fa ba xam la ñu xoolaale office bi donc yéen a ngi gis nous terminerons dans quelques instants donc ñu xaar ko aussi ba tey comme que matagul comme que moom mu ngi ci yoon rek di charger dafa xaw a yéex ñu xaar ko ba tey donc li ñuy defaat sax waaw kon ñu won leen na la ñuy exporter par exemple benn photo wala benn affaire par exemple importer sama logo JPEG xamante waaw sama logo bi ma xool par exemple donc shift mooy bul bàyyi shift bi donc kaay fii waaw yow fii nga war nekk voilà kaay donc ndur na lu rafet ndur na lu rafet gaay wax leen ci bokk ndur na lu rafet daal ma xool dama def ci flou moyen ba xam mais c'est excellent ndur na lu rafet daal voilà les photoshopeurs li nekkutoon cours Photoshop dafa nekkoon cours rek pour jàngale ni ñuy installer office ci ordinateur sans nga fay donc comme niñ koy gisee nii
Office pare na installé na ba pare tout est prêt. Office est maintenant installé. Cliquez sur démarrer toutes les applications. Donc Office pare na donc fermé. Donc ñu arrêté Photoshop bi ñu nekkoon ci Photoshop bi donc suñ demee ba installé Office ba mu ne Office pare na nañ ibbi dañuy ibbi benn document Office par exemple Word donc Word a ngi nii ouvrir Word xaar ko donc Word muy ouvrir ma xool di ma ouvrir bari na voilà nañu xaar Word parce que li tax ñu koy ouvrir pour après ñu mën a crack logiciel bi donc étape bi ñu ngi nii la taajuwee étape 1 da ngay télécharger fichier bi ñu lay jox ci suuf description bi. Étape 2 nga extraire fichier bi. Étape 3 nga installer fichier bi xaar ko dans par exemple 5 minutes wala 6 minutes. Étape 3 boo installé ba pare nga fermer panneau installation bi lépp nga ouvrir benn application bu la Office jox par exemple. Donc boo ouvrir benn document vierge nga tëjaat document bi gis nga lii nii lañ soxla donc bu ñu xoolee Office bi activé wu mu ngi laaj activation fii Word n'a pas été activé. Pour continuer à utiliser Word sans donc voilà donc léegi luy problème ba mooy nan la ñuy def ba activer Word nañ fay donc instant bi dañuy fay Word fay lépp lu loo xamante ne muy Office bu fekkee muy tàkk après ñu jël deuxième fichier bi nga xam ne moom lañ leen di jox donc deuxième fichier bi faites attention bu fekkente ne Windows 10 ngeer fayal sa Windows Defender fekk ba xam am na antivirus boo amee antivirus nga désactiver ko voilà donc boo ko désactiver ba pare nga extraire KMS activator donc nga extraire ko donc buñ ko extraire ba pare moom tamit dinañ jox fichier bi ñu dugg ci setup bi donc suñ duggee ci setup bi dinañ interface bi nii donc ñun luñ soxla moom mooy activation wala activate Office donc ñu cliquer ci automatiquement na fekk tamit aussi day baax sa connexion bu mu tàkk donc suñ cliquer activate mu indi ñu page bi autorisation à l'accès donc mu commencé dem suñu xoolee affaire baa ngi commencé dem nañ xaar KMS serveur ok gis nga muy installé affaire Office 2016 converting Office 16 Pro plus VL donc muy def daal ay liggéeyam daal amatul laneen lu ci des Office day fekk Office installé wu na mën ngaa utiliser application Office yëpp inshallah sans mu laajte la activation wala laneen ak laneen mbokk bi bu fekkente ne jëriñu nga ci biir vidéo bi maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ci ak say xarit ñi nga xam ne ñoo bëgg installer Office wala laneen ak laneen donc installer activation successful donc ñu quitter affaire bi soo ubbee Office instant bi nii donc soo ubbee Office instant bi nii dangay fekk affaire bi activé wu na donc comme ni ñu koy gisee nii activation bi mu ñu doon laaj léegi activé wu na Office Word wala baneen ak baneen en tout cas Office lépp lu laaj Office rek activé wu na boo ubbee Excel donc mbokk bu fekkente ne jariñu nga ci vidéo bi nii ngi lay ñaan nga abonné chaîne partage vidéo bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu